إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. na nga xam ne dañoo gëm yàlla ak ña di ay yahud ay siif ak i nasaraan ak ay nasaraan. Juif nag mooy ñoom mooy yahud mooy ñu gëm ñu àndoon ak Muusa te gëm ko. Nasaraan nag moom mooy ñu àndoon ak Isa mooy chrétien yi ñu gëm Isa. ak i saabiin nag moom mooy ñi jàmm bindeef yi ak ni di jàmm jant beek wala weer bi wala ay nag ak yooyu noonu ñoom ñooy saabiin ñu bokkaal daal. ca settantal ci ñoom ba dëddu la mu jàppoon gëm yàlla ak bis penc ba gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey jëf lu yiw di jëf-jëf yu baax danañu fekk seen pay ca yàlla te duñu tiit te duñu jàq. wa id axadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tuura xuduu ma aataynakum biquwwatin wadhkuruu ma fiihi la'allakum tattaquun. fàttaliku leen yéen waa bani Israil ba nu jàppee ñun yàlla seen kóllëre te nu yëkkati doj wa aw doj wu mag la yëkkati mu tiim leen te mën na leen jàpp leen lii ma leen jox ci force ngeen ànd ci ak dëgg te na ngeen màggal li na ca téere ba tawreet ndax yàlla ngeen ragal seen boroom. thumma tawallaytum min ba'di dhalik falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal xaasiriin. ginnaaw ba nag ngeen dëdd loolu bu dul koo nag xéewali yàlla ci yéen ak yërmandeem kon de dangeen bokk ca way yàqule ña. walaqad alimtumu alladina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum كونوا قردة خاسئين. wallaahi xam ngeen ni gal dëtt woon ci yéen ci bisub gaaw ba samedi tax ñooñu ñu ne leen ñun yàlla nekk leen di ay golo yu ñu weddi. ñoom la waa bani Israil dañoo bëriwoon ay jaaxaan trop ak mooy ba faf yàlla alak leen ci ñoom def leen di golo. waaw moo tax mu wax loolu. fa ja'alnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha wa maw'izatan lil muttaqiin. loolu nag yàlla da ko def mu nekk ak xupp ngir ña nekkoon ca dëkk ba buñ gisee loolu mën a tiit di moytandiku li def lu bon.
ak képp koo xam ne nii nekku ci dëkk ba waaye yaa ngi ca li wër dëkk ba ngir xibaar yi àgg ca yow nga mën a xam loolu. mu nekkit ak waar ak fàttali ngir ñi nga xamante ne nii dañoo ragal yàlla. wa id qaala muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara qaalu atattaxiduna huzuwa qaala a'uudu billahi an akuuna minal jaahiliin. fàttaliku leen ba Muusa waxee aw nitam yàlla digal na leen ngeen reyu nag. ñu ne ko ñoom waa bani Israil moo ndax danga nuy ñaawal ndax dafa sore ñoom dañoo rey nit ci seen biir ci ñoom waa bani Israil léegi nag xamuñu ku ko rey ñu koy jiñante. ilim ci Muusa ne ko ñaanal ñu sa boroom mu xamal ñu kan moo rey waa ji. Muusa ñaan ko yàlla ne ko digal leen ñu rey aw nag. moo tax ñu ne ko moo ndax danga ñuy ñaawal. yëpp Muusa ne leen yàlla na ma yàlla musal ci bokk ci way réer ña. qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya qaala innahu yaquulu innahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun awaanun bayna daalik faf'aluu maa tu'maruun. ñu ne ko yow Muusa ñaanu sa boroom mu leeral nu luy melaw nag wi. Muusa ne leen yàlla nee na nag wa du màggat te it doo sëll dafa digg doomu rekk mi ngi ci diggante bi. def leen li ñu leen sant. qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa qaala innahu yaquulu innahaa baqaratun safraa'u faaqi'un lawnuhaa tasurru nnaaziriin. ñu ne ñaanal ñu sa boroom mu leeral nu luy melo nag wi. Muusa ne leen nag wa nag yàlla nee na nag la wu gel maanaam wu jaune wu mboq mooy gel wu fës woo xam ne des na kontaan ci di ko xool.